waaye lii bokkoon na ci daara ji ndax bil Mustafa lii ba naa xudus ma darasatan bi ha yazulu asa wal jahlu wal kabadu ba nga koy ñaan boobu dara taxawu fi woon waaye xam na lii dina am misaal ñu teg ko comme mbirum sëriñ bi day mel ne lu dikkul lay teg ni nii lay war a mel ba bu ñu ci àggee dañuy daal di fekk mu sotti lool plan yi ñuy def yëpp suñu toog plan woon na kon nañuy doxee xol yi ndax fu ne sa xel mën naa wër léegi dem addu si wër ko waaye xol mooy jëf xol mooy jëf kon maa ngi sant lii ci am liñ ci am man ne li mooy leer sëriñ Bara noonu leere li sëriñ Tuubaa moom gërëm la ndax lu gërëmatu ñu ko def mukk ci àdduna kon nañ ubbiwaat xër bu bees la weesu ñu fàtte ko 7 milliards moo war defar lii xalaatoon ne 1 million képp nga amoon na kenn nga jox 7000 francs ngir sëriñ Tuubaa man nag maa jëkk jaayante sama 7000 francs yi nii ak ko ma jaay di kenn jox keneen 7000 francs yaa ngi nii dañ ko jaayante kenn ko def ko su ko defee li mu bëgg 7 milliards yi mat balaa bis bi ñu tëragu suuf bu jeex nga xam ne day wutuwaat leneen lii moom mu bay taxaw su ko defee ñi nga xam ne am nañ ay machine pavage yi liggéey loolu kenn ko ne indi machine am teg fii jaayante ko sëriñ Tuubaa ñi am saaku ciment ba ci 1000 tonnes looy am indil buñ dikkee bu ñu ko soxla du taxaw mën nañu paa lépp ci loo xam ne du ma 2 mois 3 mois ci kaw ñu àndoon nekk benn waaye 7000 francs yii nañ ko joxe mooy jaayante bi nga xam ne moo jëm ci université bi 7 milliards lañu bëgg 7000 francs 1 million murid ay mu ci kaw 7000 francs yi nii am koy yar te dañ ko tudd sax xam ne tey ñi teel Touba Ca Kanam doo sus te dañ ko war a tàmbali liggéeyal Sëriñ Tuubaa tey ji mel na bés bu njëkk bi ñu ko tàmbalee rek bu ñu ko defee tey ji li ñu bëgg lépp dañ ko am ngir Sëriñ Tuubaa kon maa ngi ñaan yàlla mi nga xam ne mooy def dindi yàlla ñu yàlla sàmm yàlla ñu yàlla suturaal yàlla ñu yàlla defal xéew yu bare ba kenn ku ne ci ñun la mu yéene Sëriñ Tuubaa bu defee ko boppam ñun ñëpp ci àddu ko ndax loolu rek la kon maa ngi woo sama bopp di woo murid yëpp di woo ñëpp nañ tàmbali bis tey te fàttali ñu weesu woon nañ ubbi xëdu bees tey la Touba Ca Kanam doo tàmbali lii daal bu ñu ko defee Sëriñ Tuubaa li bëgg na moom ba mu laal suuf na jëm ci kaw rek nañ ko yëkkati bu ne li ñu yëkkati ko ñu jëm ci kaw ca kanam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dama ko waxee woon rek mbirum Sëriñ Tuubaa léegi Sëriñ Tuubaa bi ñun ñëpp lañ yëkkati nañ ko bokk fabandoo yëkkati ko mu jëm kaw rek dañu laal di suuf.